àndal ku ne mat na ko Mbaye Dione mi mu àndal ak ki nga xam ne mooy Moustapha Niass nga xam ne mooy yor parti bi ci seen ndigal lay xëy ci lay gon loolu it moo tax mu ñëwal boppam waaye mu ñëwal ñooñu nag balay sa ñëw ci yow di la siyaat di la ndokkee si di ñaan itam xam ni ñaan gi nga leen doon ñaanal yëpp yàlla nangu na ko sa barke ak sa barke maam xanaa ñuy sàkkuwaat ñaan rek ba cër bii nga xam ne lañ leen koo jox cër boobu ñu ñaan yàlla yàlla dëgëral ko te ñi leen koy dox it ñu ñaan yàlla seen yaakaar ci ñoom yàlla bu ko yàlla tas loolu balay sa buri sëñ Mbàkke maaram bu ñu ko waxee war naa ne ndax ku ne xam na ni yow li la liggéey woo dara ci wat mu lu may jaamu yàlla ak dimbali jaam ñi ngir yàlla ak ñaan loolu nag moom nga doon waaye nag xam nañu ni baatin boobu yi nekkoon Cheikh Mouhamadou Lamine nekk ci Cheikh Abdoulaye sa baay mi ngi ci yow waxuma la dara waaye tar gi nga tabe rek mën naa tax bala sa buri sëñ Mbàkke maaram loo ñaan yàlla ñaan li ko nangu kon aale loo ko defal ci ñaan rek nee gis na ko Mbaye Dione loo ko doon ñaanal gis na ko Moustapha Niass mi jiite parti bi li nga doon ñaan sa diggante moom lépp yàlla dogal na gis nañu ko kon Mbàkke ne ñu ngi lay sant bu baax di ñaan balay si buri sa tagawaay bi yàlla na yàgg yàlla nga dund téeméeri at yu tegal te nu fekke ko ci dara ji Xaadimu Rasuul ak Cheikh Mouhamadou Lamine sama am jërëjëf Mbàkke bi ñu teg ko ci loxol jëmu ju tedd jëmu ju sell ji nga xam ne moom lañ jàkkaarlool nii di Serigne Cheikh Bara moom Serigne Abdoul Ahad moom Cheikh Mouhamadou Lamine Xaadimu Rasuul yaakaar naa suñu waxee Serigne Cheikh Bara Lahat lii njëkk a firndeel jikkoom ju rafet ak jikkoom ju sell mooy nii ngeen gisee presse bi ñëpp teewandoo ci wenn waxtu wi at mu jot ci këram jël fi ay jotaay yoo xamante ni jotaay yu mucc ayib la heure bii daaw bi ñu koy wax bay daaneel rek ci la Cheikh Madul Basiram Serigne Abdoul Khadir Mbacke ñëw bàyyi ko ci Cheikh Madul Muntaxa indil ko ay ngërëm indil ko ay cant waaye itam indil ko taxawaay ak kóllëre gi nga xam ne dox na seen diggante Serigne Cheikh Bara Lahat man mii rek firnde laa ci yaakaar naa ni sama sëriñ la ba ca tege itam suma nijaay la ndax Serigne Fall mi nga xam ne mooy léppam yaakaar naa suma nijaay la moom suma yaay ñoo bokk lépp ba ca tege mooy bi may njëkk a def reportage rajo Lamp Fall ci màggalam Njogamaay ci lañ ma njëkk a yabal ma dem ba ma yeggee wax ak moom ni ko tey kat mooy màggal gi may njëkk a dem lam ma waxoon mooy da nga siiw te ñëpp dañ la dégg ca sa men doo ñee sa menn moroom kon yaakaar naa ni lam ma waxoon ci bis bu njëkk boobee ba tey gis naa ko sëñ Cheikh Bara ñu ngi lay sant di la gërëm yaakaar naa suñu gisee digganteem ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul suñu xoolee digganteem ak liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine daa yor làcc wu yaatu woo xamante ni mi ngi ko doon bay ci li Serigne Sidi Mokhtar nekk ci xilaafa gi yëpp laata muy nekk Serigne Touba ba muy nekk Cheikh Mouhamadou Lamine liggéey bu sëriñ bi mas a sumb soo xoolee sëñ Cheikh Bara Lahat gis nga ko ca wet ga lépp lu mas a taxaw lu mu mën di doon soo xoolee Cheikh Bara Lahat ca kanam nga koy séen waaye doo ko séen ca ginnaaw mukk ba bi mu toogee xilaafa gi nag rawati ca liggéey yu fës yi nga xam def na ko ci mbooleem ëtt këru diine yi su Serigne Mountakha Serigne Sidi Mokhtar ma ne taxaw waxam juree jooje mu waxoon bëggatumaa dégg murit Tidiane Khadir inna maal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum rek laa bëgg a dégg moom mii la dénkoon mission boobee mu ko doon dox ku mu doon yóbbu màkka itam lim yóbbu màkka li muy bari moom mii la daan àndal dem Dakar def fa ay fan yu baree bari Serigne bi gunge leen ñaanal ko moom mi rek moo ko doyoon ci boole la ak ñoom mu yóbbu leen dem taxawu leen ba indiwaat leen kon nag liggéey bi muy liggéey fës na su ne Mbale Mbàkke Kajoor moo ci def alalam def ci ñaqam xalaatam dara mosu cee dañ ci comité organisation màggal gi ak coordination màggal gi ànd ko sëñ Cheikh Thiorong mbooleem njaboot ak sëñ Bara gépp kon sëriñ Cheikh dañ lay jox kàddu tey day bés boo xamante ni bésu mbégte la bésu bànneex la bésu ndimbal la waaye itam bésu faj aajo la ndax dayo bi mu am mooy ki ci gane àddina muy Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ko ciy fàttaliku waaye itam di ko ci ñaanalaale njaboot gépp di ko def yaakaar naa ni suñu jógee leen nuyoo teg ko ci sa loxo dana egg ci Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom la ñu xoole tey jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine di ko xoole tey jëmmi Cheikh Sidi Mokhtar ca mate ko sëkk ca seen diggante ñaar ñëpp xam ni ba mu toogee toogaay beeg léegi taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci moom jàppale ko taxawu ko saayir taxawu ko baatin liggéey bu rëy yaakaar naa ni su fekkoon dañuy wax tey sëñ Cheikh Bara Lahat li mu taxaw ci ay doomu aadama samp leen ba kenn ku ci nekk yor si fi bopp tey ca faale woo kenn lu may liggéey sëñ Tuubaa rek moo la ñor yaakaar naa suñ ko doon lim tey du jeex bépp jotaayu diine boo xam ni dañ koy woote ngir Serigne Touba soo xoolee Cheikh Bara Lahat soo demee fekk ko fa mu taxaw ci taxawaay bi am solo waaye itam du ñëw ak jëmmam kase da ñëw ak jëmmam waaye itam da ñëw ànd ak mbooleem lu mu war a àndal ci ay teranga def ko fa ngir jëmmi Serigne Touba képp koo xam ne da ngaa nawlante wa jàppante woon ak sëñ Sidi Mokhtar ba tey soobu ginnaaw sëñ Sidi Mokhtar ci saayir sëñ Cheikh Bara Lahat jël na relève boobee
foo man di nekk dana la fekk alam dana la fekk xalaatam dana la fekk mën-mënam dana la fekk kon sëñ bi ñi ngay ñaan nga yàgg fi lool ci ànd ak wér sag la ci yoonu murid wépp sag la itam ci fii ci Guy Mbind sag la itam Mbàkke Kajoor gii kon ñu jox ko kaddu gi mu tënkaaleel ñu bés bi tënkal ñu itam kaddu yi nga xam ni dana ko delloo kilifa gu tedd gi nga xam yëkkati nañu ay kaddu léegi muy kaddu cant ak kaddu yu ngërëm muy waa AFP yi nga xam ni daje nañ taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ñoom tamit seen taxawaay am solo lool sëñ Cheikh Bara Abdoul Ahad bismillah kon lépp loo xam ne su yittee moor rek sama yitte la loo xam ne lu moor jàpp la sax ma jàpp la te moor wax na ma du benn du ñaar teraanga yi nga xam ne aalee nga koy teral taxawaay bi nga xam ne aalee nga ko am ci biir kër ba ci ci mujjee yàggale soxna ci biir kër yàlla daa dogal ma yegg kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax leen siyaare leen sant sàkk ngeen jot ñu nuyu ñu ko ñun moom looga ca Kajoor képp ko lii ngeen yéege Kajoor képp ku ko yéege Kajoor loo nekk tam na dëgg la xam nañ ne moom yéeg ngeen Kajoor ndax mënoon ngeen dugg jëm ko moom du leen jëm ko dari ko ngeen jëm fu ngeen nekk tam ci Kees bu leen neexoon jëm sax du leen jàll waaye nag bëgg dellu wane ni kii ma bokk kenn gënu ko yaa tax ngeen ñoom ñee bu tàmbalee ji dafa ko wuti ñoom loolu nag ñun xam nañ ko jàpp nañ ko ñun am gox moom dara du ko def loolu nit ñi ñu fa dëkk jàng ba yàlla jox leen xam-xam buñ dee sëriñ bi feneen nañuy jël te la ñuy sëriñ bi feneen di indi ko def te yéeneen ko dippite googu daa na ñaan yàlla ñu jig leen ñaan yàlla ngeen bañ ci am benn ngànt ngeen bañ ci am benn ngànt ba résultat bi ñu ngeen am ko ba ko beneen yoon nag bu dee ñëw leneen ay ñëw loo ci dikk noonu ñaan dippite googu bu leen ci dëppe bu leen ci aale suñu waay bi ñu tamit nag Moustapha def ko li ñu def ñëpp ndax bokk ñëpp bëgg ñëpp bëgg bu ragaloon wala muy ku taa waxat ba nga lay xat waaye nag lépp lu def dañu dëgg ci yow wéet ci ak wéet li ko ca mbele lu ñu ci def sëñ tubaab bi ñu dem wéet bi ak wéet li ko ca mbele ba am na kon dëgg rek mooy leen xam ne kon jërëjëf presse bi ñu dajee itam ma di leen sant bu baax ndax ñi mënta ñëw am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci lale hôpital am na ci ñoo xam ne mag lañu bu mun ñu ubbi am na ci ñoo xam ne seen poche tax mun ñoo ñëw am na ci ñoo xam ne mun ñoo woon gannaaw la ñu nekk te fa ñu toog lu fi xew ñu ngi koy xam te yéen a tax ñu kon nag loolu noo ngi ciy am mbégte bu baax te di leen sant tam te itam tàmbaliwul tey lii ba ngeen ko tàmbalee yàgg ñii ngeen ko mas di defe na rek bis bii nag bis la boo xam ne képp ku mu raw am na lu la raw am na loo xam ne raw na la te la raw du lu ndaw ndax sëñ Baara moo wax ne gis naa fa Mbàkke Kajoor teraanga joo xam ne dootul dañ ba abadan sëñ Baara lu mu wax dëgg gis naa fa Mbàkke Kajoor teraanga joo xam ne dootul dañ ba abadan la wax de bokkul ak teraangay xew yi ko xew yi buñ la mbiiwee tey bu subaa bu awee ci mbedd bi yow doo ngay ànd teraanga sëñ Baara du boobu abadan la wax waaw ba mu koy wax ay étage amu fi ay tëli amu fi dara amu fi mu sëñ Sidi Moutar wax ma ci làmmiñam ni ma sëñ Baara nee na Mbàkke Kajoor dina mel ni Ndar fi mu nekk nii nag mel na ne Ndar waaw loolu yàgg nañ ci ba mu ma ko waxee daf ma ne ñi koy melal ne Ndar fexeel ba bokk ci moo tax ma tabax sama kër gi dana sëñ Baara nee na Mbàkke Kajoor dina mel ni Ndar ñi koy melal ne Ndar nag fexeel ba bokk ci waaw bis bii wax naa ko léegi ci benn rajo
te waxtu wu ne dañ ko war di leeral nit ñi xam sabab si mooy sëñ Baara daf fi jóge 1946 nga xam ne ñeent fukki at ak juróom benn dong la am moom sëñ Baara bi mu fi jóge te boo ko xoolee ba tey jii bëtu téeméeri at la lay jox wala juróom-ñetti fukki at bi mu fi jógee sëñ Modou Baara di ko def ca Taysiir daawuñu ko defee Mbàkke Kajoor di ko def ba mu yàgg mu indi ko Mbàkke Kajoor 1958 bi mu wàccee liggéey sëñ Abdou Aziz jël def li mu war a def lépp ba 1990 defe naa wala 91 sëñ 90 sall sëñ Sidi Muxtaar jël màggal gi mu njëkk a màggal dem di ko waxtaanee ak sëñ Saaliwu comme nii sëñ Moustapha defoon ànd ak njaboot gi dem tàggu sëñ Muntaxa ba mu yaa jox ko ndigal mu waral bis bi sëñ Saaliwu laaj ko ne ko bis bi ban bis la mu ne ko mooy bis bi mu génne àdduna mun ko kañ lañ ko tàmbali mun ko ba mu génnee àdduna sëñ Modou Baara ko jëkk a def sëñ Abdou Aziz di ko def ba jóge fi mun ko man de sàllaaw bu ma sañoon ñu yóbbu ko ci bis bi mu ganee woon àdduna ndax bis boobu mu ganee woon àdduna góor yàlla ya nga xam ne ruq gox ya ñu nekkoon dañ faa ubboon làmbi lislaam ba kenn ñimewu leen ñu ñëw ci sëñ Touba ni loola ñu amoon lépp ba ub fañ nekk xeeb nañ ko dañuy dolli ko si ci sëñ Touba bis ba sëñ Baara ganee àdduna ci la leen sëñ Touba ni ñëw leen dellu li ngeen fi doon wut gan gi ñëw indaale te gan googu moom képp ci doom ju góor yi sëñ Touba moo juddoo Touba ci biir néeg sëñ Touba di fee sëñ Touba dëdd tey amul keneen dëgg moo génne àdduna ci Mbàkke Kajoor gi itam fi mu génne àdduna mi ngi nii mu siin waaw ganee àdduna ca Touba génne àdduna fi yoonu murid soso cër la sëñ Baara yàllaa ko cër ab dogal la te nangu dogal bu yàlla bokk na ci li nga xam ne day sellal xol waaye kat ku sa xol sellul munoo nangu dogal bu yàlla sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ne lu gën ci nit mu ne xol ñu ne ko lu yées ci nit mu ne xol ñu ne ko lu tax mu ne bu xol baaxee lépp baax bu xol baaxul dara du baax dëgg la alxuraan ni yawma laa yanfa'u maalun wala banuun ilaa man atallah bi qalbin saliim ku sa xol sellul doo tus ndax doo nangu dogal bu yàlla sëñ Baara dogal bu yàlla te kenn amu ci looy werante du man dama cee bokk di ko wax du loolu ku ne fi nga xam foofu nga mën a seet waaw du caagi nag bokk cee tax ma di ko wax waaye kum doon bu sa nopp gaddu bu sa nopp gàttul mbaa sa tànk gàttul di nga romb fu ni sëñ Baara fi def lii mbaam moo fi wax lii wala ñu natt ne la moo fi def lii dëgg wér waaw te nit ku borom yërmande la woon itam joo xam ne néexut a dab ci yërmande ndax koo xam ne man ñi ëpp te xamoon ko te mu wax ak ñoom ba mu dara génn àdduna xamal waaw kon de saala sant ko ci yëpp niñ koy faral di waxe man geeg tal geeg fekke geeg yëpp di delluwaat ci loxoom di sant yàlla it nag ci teew gi ñu teew fii ci Mbàkke Kajoor ndax ni nga ko waxe léegi sëriñ Baara mii ca paal gee kenn du ko fa laajte déedéet rawatina nag xalifa maam alxaaji Rawxaan day xaritam day soppeem day léppam loolu moo tax at mu jot mu boole maag doomam yii ni ma ñëwal demal ma boo demee nga demal ma sëñ Baara Laat ne ko bu doon sama yaram woyof na bu dul woon ak mag man maay ñëwal sama bopp ndax yàlla dogal na sëñ Baara mi tànqam luwul daray maam alxaaji Rawxaan te noonu mu ko defee nag noonu la koy defee ci kër diine yépp aaya jooju suñu borom wax ni innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum moom loolu rek lay dund suñu borom dafa wax ne jullit yëpp ak nu jullit mën a mel moo tax mu jëfandikoo baatu innama ci naxu yufidul xasr jullit bu ba xasee wax laa ilaha illallah comme ni nga ko waxee wala tuaadaytum man raaytum faahu yaxruju laa ilaha illallah loolu sëñ Tuubaa wax nee na bu leen noonoo kenn koo xam ne mus ngeen koo gis mu wax laa ilaha illallah rek bu leen ko noonu rawatina nag koo xam ne yaa ngi ko gis muy jullee ndook yow di defa ndook yow lépp yow nga wëlbatiku ni tey kooku sax du ab jullit kon ñun xaw ma sax ñun fu ñuy jëm waaw xam nga ni tey bu ñu fekkee ay jullit yu toog di tudd yàlla naan laa ilaha illallah nga antana laxasoo ay bomb ni ñii duñu ay jullit te sëñ Tuubaa ni benn laa ilaha illallah ku ngeen gis mu wax ko rek bu leen ko noonu jàpp leen ni seen mbokk sëñ Baara nag ci loolu la nekk waaw ci lay dox guddi ci lay dox bëccëg moo tax sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal nam la daan ñaanale rek ñaanal la fan wu gudd ànd ak wér ñaanal la sa ijaaba yàlla na yokk
yàlla nañ la fi yàgg fekk garaat yi mag ñi amoon am ko ci yoon wi mu ngi lay ñaanal yàlla bu la ci kenn ëppale moom it nag nee na mu ngi sàkku ci yéen ñaan sëñ Ablaye jërëjëf yow da ngaa bokk ci ñi nga xamante ni ci kenn yu réew mi di wax maanaam di wax lu baax ak di ko def ci la la yàlla boole yéen da ngeen fi war a yàgg ndax jëmm joo xamante ni bu ay nit dajaloo nga fexe ba boole xol yi mu doon benn nga mën a jël ni maam Alaaji Rawaan lii Sëriñ Tuubaa lii nangam nangam ba ñëpp ba lépp rafet alhamdulilah suñu maam borom Touba lettre am yaa ngi ca paal ya mu daan bindanteeg moom ma nga ca paal sama mag Mouhamadou Lamine Ngom nee na dafa ñëw yendul si Baay Abdou Lahad Mbàkke mu añ ba pare di ko tàggu Baay Abdou Lahad génnee ñaari enveloppe ni ko bii maa la ko jox sa addiyee maam ni ko bii nag maa ko feddalee kóll rek sama baay Alaaji Rawaan ak sama baay Serigne Touba ndax nee na mu ni ko bi sëriñ bii dem ci géej gi dafa woo maam Masamba Mbàkke ndax moo daan dox diggante borom Touba ak maam Alxaaji Rawaan ni ko Masamba lépp lu ngeen di lijjanti ci wàllu këyit mu jëm ci yëf yi na ngeen jaar ci seen baay Alaaji Rawaan ndax moom yàlla dimbali na ko mook Touba bi réeroowuñu te yàqalu ko dara digganteem ak boroomam ndax dañu bokkoon dëkk Ndar moo tax waaw xam nga yu rafet yooyu sëriñ bi bu demee ba am ba pare suuxat ko mu gën a rafet rek moom moo baax te sëñ Baara Lahat nag ci yooyu rek lay dox tey ji bu ñëwoon paal kenn du ko fa laaj kenn du ko seen naan kee mooy kee Mbàkke la sant rek yam ci déedéet ku ko seen paal da nga naan sëñ Baara Laata ngay di dem ndax ñëpp a ko xam loolu la ñuy wax de te noonu mu def nag noonu la këru diine yëpp di def kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal sëriñ bi dafa waxoon ni màggal gi moom jàpp na ni lépp lu ñu fi def moom la war ndax na nga koy defa tax gàmmu tabaski lu am day jël alalam di def te xalif général du ko yëg alalam dina ko indi lu bari joxe ni sëriñ bee ko joxe te alalama te kenn du ko yëg moo tax ci gàttal daay kuy wër ab jullit a ngi nii kuy wër nit ku baax a ngi nii te man musuma fee ñëw te fekkuma ko yor xasida wala alquranul karim musul am heure bu ma ñëwee nii laa ko fekk bu ñaanalee ñii bu kenn ñëwatul mu tijji ay jukkeem di jàng wala mu ne ci xasiday maamam yi te loolu rek nag moo ñu fi bàyyi fa tabarakallahu kon yàlla na yàlla dooli sutura sëriñ bi ni woon bu ñu ñëwee nañu teg lii ci sa loxo mu wax ni màggal gi lépp lu ñu fi def moom la war tabarakallahu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu barakallahu jërëjëf bi ne mi ngi leen di nuyu te di leen siyaare ne te di leen sant itam ne ci seen jéego yi ne fii nag moom ci penc lislaam yi la bokk ne ci dëkk lislaam yi la bokk te bis bii ne dafa rëy ci ñoom ndax ñoom kat sëñ Baara moo rëy ci ñoom te sëñ Baara Mbakke bis bii mooy bisam kon ku bis bi tax a jóg lislaam tax na laa jóg ndax jéegoom yëpp lislaam la woon koo xam ne ki yow ñeen fukki at ak juróom benn nga dund njaboot ga nga bàyyi woon ku ñëw fekk leen fii ñu ne tey te bi mu fi bàyyi ñëpp kenn mënalul sa bopp dara tey kenn jiituwu leen ci dara loolu nag mooy def defub yàlla def defub yàlla barke lay doon ne loo consommé du jeex booy consommé sax day gën a ñëw day mel ni teen boo xam ni buñ ca rootul mu sakk foog nga root ne loolu mooy Mbakke mooy barke waaye nag ki ñu ko defal na ko xam bu téye nag yàlla mag ko defal nekk ca lam ko sant téye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ca lam ko sant loola ca la barke bay nekk ne fii nu toog nii sëñ Sidi Maxtaar moo ko wax ni ko Mbàkke Kajoor day sëñ Baara ne dana mel na Ndar tey mel na ni
te booba lii néewu fi nee nitu yàlla lam la wax te gisagoo ko loola nga war a gën a gëm lim la nga wax te nga teg sa bët ndax yàlla mi ko far jeexalul dara te du fi jóg mooy li sëñ Saali waxoon ci bis bi rek ba mu koy toxallu dafa ni mag ñi ci ñëwoon ci sëriñ bi ba sëñ Baara ñëwee mun leen mën ngeen a dellu li ngeen fi doon wut indi gan gi ñëw indi na ko gan gi ñëw indaale na ko te ñooñu bu ñu leen tuddee kenn ku ci ne mën ngaa jiite yoon wi te bis booba la ñu am lañ doon wut loolu mooy liggéeyal yàlla sëriñ bi ne booy liggéeyal yàlla te muy dëgg ku naan ci ndox mi da lay bëgg force ku noy ci jaww ji bëgg la ci force ku lekk ci jën yi bëgg la force ku dugg ci wata yi bëgg la ci force waaye force boobee noonee nag continuellement lay doon day yàgg da nga gis ñu bëgg leen ñi nga gis ñëpp ñu bëgg leen te yàlla taxul bu nees kiisee rek fu ñaaw ñu baraawóole waaye ñi bëgg te yàlla tax te muy dëgg day màgg mooy barke ngeen nunu ko sëriñ bi bu baax di am kontante ci ñëw gi ngeen fi ñëw waxul sëriñ bi waaye xamante gi rek ak jàppante gi rek xam ni ñenn nit la dafa doy sëg te xaasim mii mën na koo seede ci loolu la dëkk day toog ba mu yàgg sax mu woo ma ni ma sëñ bee lay laaj nee dalaa gëj a dégg bu déplacé woo jëm Dakar wala mu génn feneen da sëñ bi ne woo ndax daa génn kooka boole na la ci boppam koo xam ne à tout moment mën ngaa jóg jëm ca moom fa mu ne war nga koo xam fu mu toll war nga koo xam te loolu mooy ak nawlonte am na ñooñ bu ñu doon génn boo dajee ñoom sëñ maa ngi génn fii te ñëw rek waaye du tax ñu xam foo ne de duñ la ko jéem wax kon kii ne ci barab di la ko wax nawloo na la te ku la nawloo ku ne daa fekk nga nawloo ko boo amee fu la kon ñu ngi sant bu baax nuyu ñu sëñ ba nuyu ñu sëñ Lamine nuyu ñu bokk paal yëpp bàyyiwuñ ci kenn ñu ngi rafetlu kaddu yi ñoo ngi rafetlu kaddu yi di rafetlu tànk yi ndax nii moo war mag ñi lii lañ fi nekkee woon li fi mag ñi bawoon nag ku ko suuxat ñu mu jébbi ku ko suuxatul mu jébbi kenn mënut a tee mu jébbi fexeel ba bokk ci ña koy suuxat bokk ci nag du ngóora yàllaa la koy dimbalee yàllaa la koy dimbalee te yàlla lu mu defar nag ku mu bëgg a defar lu mu defar ba mu baax ba noppi ku mu bëgg a defar lay yebal te loola mu mel ne ku koy defal fekk yoonam néew ci coono ba jàll na ndam la rek la la jox jërëjëf te di ko sant bu baax itam ci toogaayam bii ndax tàmbaliwul tey ci digganteem ak moom nee na fu mu am fekk na ko fa ay yoon yoo xam ne mënuñu koo wàññi mënuñu koo wàññi ba pare ñuy xool ci moom lu baree bari ndax njureel gi leen yàlla boole loolu am na ba noppi nee na ñuy xool ci moom itam Serigne Sidi Mokhtar ñu xool ci moom itam jikko yi ñu seq ak moom li ñu seq ak moom ay jikko yam cay doxe bis bii tey mën nañ ne ab def-defam jëfam moo ci jiitu te kenn dëbagu ko ba tey loolu nag ak yëg la xam na ne am na fi waaye jàpp ne lu ñu fiy def moo ko war a def lépp lu mu nekkit ñu nekk ca bu jógee di demit mu ne ñëwal ñu dem
ànd ak yow boo demee da nga fa xam ko koo xamutoon da nga fa gis koo gisul woon loolu nag ku la jàppul nawloowu la téyewu la du jóg naan la nan dem kon loolu doy na sëkk nee na ñëpp teg na seen bët ci li muy wax nii waaw nee na ku xool ci télé yi wala nga xool ci réseaux sociaux yi li muy wax nii da nga ko gis kon lépp lu mu wax rek day am signature bu wér mu xam ne loolu wér na Sëriñ Muntaxa daf ko wax ne nit boppam da koo jege koo téyel boppam dana la téye moom nag téye nanu suñu bopp kon ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm te diggam ak sëñ Sidi Muxtaar du denc xolam bi ba mukk nda ko fa sëñ Sidi Muxtaar tegoon ak na mu ko defoon du jeex daraam lépp luñ ne moo ko def mu mel ne sëñ Sidi Muxtaar a ko def lu mu wax mu mel ne sëñ Sidi Muxtaar a ko def wax te moom sëñ Sidi Muxtaar dafa rëy fi nun moo tax confiance bu toll noonu réyee noonu mu amoon ko ci moom mi toog na ba mu yàgg mu ne sëñ Basiiru mii day bu ma ko amul woon yëf yi dana doy waar lool muy benn am na beneen bu ca dolliku daf ne musuma nuyu lim bi nit ñi dajale ñaari weer la ñetti weer te saa bu ma nuyoo dana ko bàyyi sama loxo sëñ Sidi Muxtaar lay wax de te xam na ne mi ngi fi waaye sëñ Tuubaa ko jaral ñun nag moom lam doon wax démb ak bërki démb rek lay wax gis nga mbotte yi ngaax ca déeg ba du tee gaynde dugg ca biir déeg ba naan ba màndi ñoom foofu la ñu ne duñu soppiku duñu bokk ci fi jamono ji mel nii tey boo léegi nga mel ne ñooñu moom duñ ñooñu ñun moom duñ ñooñu ñoom ni ñu mel yàlla melal nañu ko te duñ ci dellu ginnaaw boo demoon ba nga xam ne day boo geesoo doo seen kenn moom boo geesoo seen ko moom du dëpp mukk ci àdduna billaahi buñ ko gisoon sax du tax ñu dëpp gis ñu lu jar ñu dëpp lu jar dëpp bu ko gisoon du dëpp rawatina nag gisu ko déggu ko xamu ko kon ñi ngi lay sant bu baax Cheikh Ahmadou Bassir te nee na lii mu lay wax te mooy li nekk ci moom wallaahi mooy li nekk ci moom ñoom mooy li nekk ci ñoom ñun toogaayu kenn du tax mu wax la lu mu gëmut ndax li sëriñ Tuubaa di def lim ci defal sëñ Baara defal ko ci doy na ko sëkk ku ko dolli nag mu jël ndax lu baax du doy waaye nii luy wax ci yow fu nu mënoon a toog nii nu ko waxee lan koy defee waaw nii gasum pax di ca wax génn wax leneen ñoom duñ ñooñu ñii dañ ciy nekk di wax nit di wax ñoo wokkante ñu lay wokk naan la noppil moom musu koo def te du ko def ba mukk nag ne ci nit nga yegg si mënut a jaaraat ca la mu xam moom du ko def kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax loo ko jàpp wallahi li ne jàpp ko raw te dañ lay ñaanal tam amiin yàlla musal ko ci ndok musal la ci ndok musal la ci borom xol yu bon yi musal la ci ñi dul wax dëgg te looloo daj jamono ñi iñañati te seeni xol bon moo daj adduna bii ñu nekk te duñu wax dëgg mukk ñoo ngi lay ñaanal nag yàlla musal la ci Mbàkke amiin amiin nee na ku lay tere sa nit wala mu la koy sikkalal ma nga tey ku ko gën a sikk fuuf wala ma nga ànd ku ko gën a sikk fuuf te moom gisut yow sikk kon ka jërëjëf Mbàkke sant nañ lu baax taalibe yi nag ñu ngi nii di sag njaboot ndax sëñ Abdou Lahat mooy yow ngay moom te sëñ Abdou Khadir ba sëñ Abdou Lahat génne àdduna ba mu demee wax ko daa def nii loxoom
kooku de maa koy julleel sama bopp kenn du ma ko julleel lii la wax keroo bañ koy sang bañ daataan pare ñëw na ci armeel yi te dañ daan pare woyi ko mu soog a ñëw bañ daataan pare ñëw na bu ma saa ànd ak sëñ bi ci sëñ Abdou Khadir sëñ Laat sëñ Abdou Khadir da ko naan moom de bu ma nammee sëñ Baara rek moom laay woo saa bu ko gisee day mel ne gis na sëñ Baara kon nag loolu cër yi nga am fii daa bari doom jëm tudde sëñ Abdou Khadir te yàlla moom ko daa tëdd ba 4 heures du matin mu gént sëñ Abdou Khadir taxaw ci néeg bi mu daataan nelawaat bi mu yeewoo avant muy nelawaat ñu ne ko soxna si am na gone la mu njëkk a laaj mooy góor la am jigéen ñu ne góor la kaw lat lam ba mu toog la ko tuddee sëñ Abdou Khadir ndax bëggul génn leneen di ko fëkk te xam na ne kii ko laaj yàlla def ca lam ca def indi na ko ba ci yow maanaam bi mu demee ñëwaatoon Touba moo ko teewoon a ñëw ci yow mu jox la ko yàlla def ca lam ca def te naka jekkit te danaa wax ne lii cëru sëñ Basa waaw ndax li mu wax léegi rek koo téyel boppam mu téyel la doomu aadama ci boppam ba amee ful la kenn waru koo gën a jege jëmmi boppam ndax yàlla tagg doomi aadama wala xadd karam naa bànni aadama suñ borom a ko wax wala aay woo suñ borom a ko wax ta loolu suñ borom a ko taggee doomu aadama terale ko ko waxoon na ci kanam Ousmane Ngom ministre de l'intérieur mu ne la gis na ci yow jikko ju ko neex di teral sab noonu bu mu la leer nim noonu la traa ngay soppe gis na ko ci yow kon ñoo ngi lay gërëm ñoo ngi lay sant liñ bëgg a wax ci yow xam ko ci ëpp na lii ñun ku ñu jàpp nu jàpp la waaw suñ yoon nekku ci loolu suñu téye ñu téye la ndax mboolem ñu toog fii xam nañ ne téye nga ko boo ko téyee benn nag te bu la neexoon doo ko téye fam lay téye du ko wutal app la jàpp sax ay ñaan la koy soppi te ñaan yàlla mën nañ ko waaw jërëjëf ñun loolu seede lañ ci Mbàkke ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di teg loxoom nuyoo bi ci loxoy sëñ Cheikh Baaram sëñ Abdou Lahad ak mboolem njabootam ngi fekk ñëpp ak i doomam ak i taalibeem daanaka kàddu yi jëru muy gudd ndax lépp luñ ci seere rek seere nañ ko ci seen digg ak moom ba tàyyi te kàddu yi mu fi yëkkati kàddu la yoo xam ne ku ko dégg li Sëriñ Tuubaa daan wax kàddu bu jógee ci xol lay tàbbi bu jógee ci làmmiñ nag day jaar ci sa nopp bi jàll kon moom mii nag di sëñ Cheikh Bara ñu ngi koy jottali suñu cant ak suñu ngërëm ak ñoom ku yombaanal la ndax ku yombaanal la ndax bu xasee ba jàpp ndax li ñuy wax simaana du tooy ñaari yoon ba leen yàlla boole ba léegi yàgg na mu jiitu ko fuuf jiitu na fuuf xilaaf ak sëñ Sidi Muxtaar ba yàlla def sëñ Sidi Muxtaar nekk Sëriñ Tuubaa boolewaat koog moom waaye dara dolli kuu ca ba ginnaawam ba ni fi sëñ bi jaare liggéeyal fi Sëriñ Tuubaa li mu ko liggéeyal tam xam ni mu ko gërëme ak moom i ni mu goree ci moom loolu moom xam na ko ci moom seede na ko mu xam ne lu ñu war a seede ci moom tuuti mu jàppale woon sëriñ bi lool ci taxawaay bi ak liggéey bi ko sëriñ bi daan defloo da ci daan ànd ak moom mu di ko rafetal lool fi nekkam ak ginnaawam kon ñu ngi koy sant di feddali diggante sëñ Abdou Khadre waajuram ak sëñ Lahad Bara yaakaar na ne adduna yi sépp xam nañ ko ñëpp xam nañ seen diggante
kon diggam ak moom bu demee waatee nii dafa sofu ci loolu kon ñu ngi koy ñaanal bu baax ñu feddali diggante yi feddali mbokk gi feddali wëllëre gi di ko ñaanal itam ndax moom lu mu def ci lu baax lu ko nit defal ci lu baax da nga koy jéem a fay sa bor ndax moom jàpp na ne bët waajur la koy xool lam daan defal waajur itam loolu lay xool ci moom lépp lu mu xewle dana ci jëf bu dara xew tamit léeg-léeg mu dajale addiyaam yu bari yónnee ko kon diggante bi deselu ci dara kon bu ci dara manqué ci moom la nee na lépp ñu ngi xool si diggam ak moom lépp lu ko war si diggam ak moom matal na ko kon mi ngi koy santaat bu baax di ko seetal adduna bépp di ko ñaanal bu baax it amin barkeb Sëriñ Tuubaa Pastef bii nga xam ne itam dëggu gi mu xam ci moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon nag yàlla na ko sëriñ ñu may kattan suñu borom may ko kattan ak wér ba mu mottali naa li nga xam ne waajuram yéene woon na ko barke sëñ Baara ak maamam sëñ Baara jërë ngeen jëf amiin nee nañu teewaat fi na ngeen déwén te kenn bañ a manqué amiin amiin nangu leen ñaan